يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز كن تبارك الله يوم بكمي ndikata yow nak ci bindu ñettel bi legi nak jangale bi ñu jangale ni toujours da nga am lo ci jangé ndax sayyidina muhammad sa royu way lañ lay jangal yow julit bi ndaysan luñ la jangal ci jikkom rek mu nek lo xamni dañ ko wara roy limay wax del baye xel qissa bi xeyna ni mu teddé la ndax li ñi am ci waxtu modul bari motal li ci aaju lepp ci bindin bek yépp duñ ko mëna indi waye boñu fekkon ca dara ja mën na am mu gëna yaatu wante rek li mënay juñju ci jëfëndeku sayyidina muhammad de ko bayyi xel xolal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mom la yalla yonni te mom xamna ne yalla dana ko aar way terul tamit mu def ci fi doom adama moy dadi wul wax rek ni nawulu yalla genn dox sama soxla buñ ma dabé yalla dana ma aar de dafa laqatu ci motax ñu wax ni so bëggé muccu bo xeye jangal falaq ak nasi jang ayatul kursi te bo diggi lo xamni ah man la indil fitna nga daw moytu so bëgg am wursagit so xeye jangal alam nashra te bo fo degg xewalit nga dem wutik waye jang alam nashra rek tebbi sa bi sa kawlan na yalla dana ñew ah man na ñew du way man na yeex jang falaq ak nasi jang ayatul kursi dama bëgg mucc dem tedd ci kaw tali wala do moytu auto yi wala do nangam nangam ah lu ne man na dik de yonent bi nak xamna ni yalla koy sam way terewul mu dugg ci khuntu mi des fa ñetti guddii ak seeni bes lu ko waral ngir bëgg yéeferi wërk ndax xamna ne faw ñu wëri ko ci all bi bu ñu wëré ba sonu gisunu ko rek mu doga genn lool la yonent bi def pexé bo motam am ñetti guddii ci bir khuntu ma kon sayyidina muhammad ma ngay genn khuntu ma nak di dem naka lañ démé sidil haji malik ni wa qad masha hafiyan wal barr yahmiluhu jihatihi dala yamshi khifat al adami sidil haji malik ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dox do ba tanki fut musim ay dalam da yena say ngay dox dal yi dañ lay empêcher tanki dem na ba son ba meuna sul ay dal ndax newi ak fut sidna abou bakri moko don jël diko tungom waaw wallahi na bakkar muy seug yonent bi yek ci kawam mu dox ak mom lu sori ba yek ni ay tankam bayina mu daldi ko wacce nu and doxat ci na bakkar du nit koku comme ni ko wolof di waxe du nit waxin la ci na bakkar tabarakallah al janam wallahi de ko ligi am bot yonent bi sallallahu alaihi wasallam ba yek ni noppaluna mu wacce wat ni doxal lolou yeb yonent bi nanguko way du nanguk wonene moko gën dafa xamni lolou moy li nga xamni moy may abou bakrin lim bëgg ci yalla parce que nak sa serigne na fo nga tarbiyu ko fo nga defal ko xitma yit sidna bakr tarbiyu na sidna muhammad way def na xitma ci sidna muhammad mo rasul haji malik ni yemu ca su wacce yonent bañuy dox len say mu dikke côté chamagn mo abou bakrin yeen say mu ñew côté ndey jor yeen say mu dox ci kanamam yeen say mu dox ci gannaawam be sidina muhammad wa abou bakrin lu xew mu ne ko waaw ni ngay doxé li nak mu ne ko waaw ndax damay ragal ñu teru la ci côté chamagn bi mba ñu dikke la côté ndey jor mba ñu dikke la gannaaw mba ñu dikke la kanam dama bëgg luy ñew rek dal sama kaw setal lool motax mu ni siraj man waqad ma sha dox na mom rasulullah hafiyan de aji fandani ñaka dox ak dal wal barru aji bax jote moy abou bakrin yahmiluhu munkay yanu tay mbagam mune yam si ma ngay dox jihatihi wal yonent bi adala yey ñent khifatal adami ngir ragal noni lorum noni yo côté bi daw côté bi daw côté jihatihi dala jihatihi dala nahu baangi nonu waaw kon nak ñu wéy rek mun shamu buruqahuma summan masami'uhum wala yara shams rumsun wa hiya fi tahmi shaji man shamu sen nañu wa mak kon nak
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay dem sa mu sen nañu bu ruqahuma sen tieñer su man manan sa mu sentu nañu bu ruqahuma sen melqat sentu ñu wa makka sentu fu ne gisun ko wa su man aji taxla masami'um sen nopi yi munta deg ben xabar ci yonent bi wala yara du gis asam sa jant rumsun aji bempeñ ko xamni sa beut dafa am ay las wala sa beut tabarakallahu bempeñ am lu dugg ci beuti bëgg soto wala nga wanen wala sa tabarakallahu koku bo bëggé gis xol jant yi do ko mëna xol waye mom jant ba fi tax mu nekk ci digg ñollor ñana ku beutam di metti man ta gis jant te moy yonent bi rek ak wa makk legi nak sidi haji malni bokk na ci taxaway bo xamne sayyidina abubakarin def nako ci gaday bi gis ngeen li ñu nekk ci khuntuma yeb doomu sayyidina abubakarin biñu wax abdullah mo fa daan fanance ben sam abubakarin bu daan sam gettu kërëm mo daan jël xari nga xamne amna ñu soow te nampal mu len di sam ci wet goga ko defé buñu togué ba nga xamni jant sona rek mu daldi rat nak lo xamni sayyidina abubakar sayyidina muhammad dañ ko meuna nan mu yor len ko jox ko sayyidina abdullah mu jox len ko ci khuntumi ñu daldi nan ñetti fan yañ fa nek lepp ni la wa keur sayyidina abubakar di def li moy talibé mbokk yi li moy talibé waaw te bëgg ci dara nak te ngistal taxul mo tam ne yebitu ma ngay fanan indahuma fa ñom ñaar abdul ilahi abdullah ibn abubakar wa yara ma ngay sam amirun amir ibn fuhairata di qalb sayyidina abubakarin lahumma ñel yonente bi qul wa lan la saj malne min hatal ghanami genn walu gattiya min hakko ko benen wax la tamit min hatal ghanam boko dege boko arab waxe rek moy nga jël say gatt ben gatt wala ñaari gatt yo xam de am soow nga ne jaglel na diw soowu ñaari gatt yile min hatal ghanami mayu gatt ga bu la nexe min hatal ghanami genn walu gatt ya ngi ratal len ko jox len ko lamb na lepp batay sidna abubakarin wa kërëm bawu soow mañ don nan non la tedde waye lek ga famuy joge sidina alhaji malik radhiyallahu wax na ne tabarakallahu asma bint abubakarin mo len dan togal liñu bëgg day ñëw ne waw abdullah mom lañ dan yonne ci asma demal ne ko nonu defal tay nangam ñu préparer rer sangam wala añ sangam wala nekki sangam suko soona ci préparer bi nopi nak xolal tay laqtu togg ko laqtu takko ko jaar ci bir manding bi ba indi len ko wa ko sayyidina abubakar def nako mota sidaj manni ta titamalu fi al-ghari bint abi bakrin wa qad ta'ibat fi amri zadihim muneta ti dana indi bint abi bakrin domu sayyidina abubakarin ataama nyamba lahum nyellen fi al-ghari ci kuntuma tamodi asma sidaj manni wa qad ta'ibat sonuna mam asma momu fi amri zadihim ci mbirum yobalu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ak bayam setal mali rek motax funena dan jaar pour indi ko ben bes nak limu takke won li nga xamne moy bol yi dafa tekkeku manam dag ba jottatul mu dal di jël ngañayam ngañay boko degge xali bari xamuñu ko moy takku yi nga xamne moy nek ci seru jigen ñu ñeek ñi jigen legi ñu bari amatu ñu takkay baye sen seri muy wad mo len gënal ñuy waddu ci mbédde me ko waddu wat mo len gënal ñi ci ñi ci takk seer ñen ñi sa amatu ñu seer tubbe yi taxna seer amatu zip yi bon yi ñuy xar taxna seer amatu mais bu ñëkkon da nga daan xoti seer ñawlu ko def ci takkay soko takke boko tekki wul kenn du ko tekki legna sidna sidatuna nakala toti asma bintu abubakarin dal di jël takkayam bobu xottiko takke ko li nga xamne moy lim doon yobul bayam ak sayyidina muhammad mor sidaji malne zatan ni taqayni samawha li shaqqi taqiha li tarbata ya tuba bisil khidam sidaji malne ñu daan ko we zatan ni taqayni borom ñaari takkay ya ñuk mañi di ko tudde ngañay samawha tudde nañ ko ko
di saqin taqiha ngir xoti gamu xoti won ngañayam la di tarbata ngir na takke ko yobali yonenti bi ak bayam sañ man ya tuba wona taxe di sirqi dami ñel borom ligey bu jek waaw sañ man ku ligey agn wallahi ku ligey agn ku def lu bax yalla fayla lu bax kon wa keur sayyidina abubakar ñu ngi non ci gaday lepp ñom ñoko def sirajul mar ñu ñaata fan la yeen ñaata guddi la yonent bi am waxna la ko legi mo na wa kharaji mal layali fihi muhtaraman bi ra'atina an kabutin summa wurqu hami sajmal ne wa kharra sahna la ne wa kharra way way weta mo na wa kharra rek xam nga ne abubakar nak muhammad ñu sidina muhammad ñu and mo na wa kharra sahna mom sidina muhammad ak abubakarin jimal layali ñett guddi fihi ci bir khuntuma muhtaraman mu nek ku ñu hormale biraatin ci garab buñ wax raatu garab gu mag mo sax ci buntu khuntuma ah anka botin ak lendub jargalagn ba sama worqo top pitahma hamibud aji nem ci kaw khuntuma li lako yalla are mune qala wax legi nak kon yaronte bi sallallahu alaihi wasallam tabarakallahu mu ngi nonu genn na khuntuma ngay dox nak di dem yek nañu mok abubakar ci kaw ben xeer buñ wax sabir legi nak tabarakallahu sabir ben xeer bo xam nañ koy yek pour wacc nak duggu ci xurwi pour dok yonu madina buñ yegge ci kaw doju xeeru sabir sabir dafa yingatu yingatu bu metti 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 ma ngay waxa yonente bi ci lisanul hal way sayyidina muhammad ma ngay deg waxu xeer wi di waxa yonente bi nan ko wacc ma ga wacc ma wacc ma benen xeer ba jakkar la mom ñu nan ko hira nan ko wacc ko ta nga ñew ci man wacc ko ta nga ñew ci man yonent bi daldi xiti sayyidna abubakar ne ko deggal ñaari xeer yi xeer bi ñu yek ni ma ngi nan ñu wacc ko ma ngay yuuxu ne nañ ko wacc waye bele ñu jakkar lo hit ma nga nan wacc lañ ko ci ñew ci man sayyidna abubakar lu waral lool mon ko ki neena dafa ragal yefri fekk ma ci kawam lor ma ci kawam mu am ci daanu bi yalla ëlëk kele momit xam nañ lool mu ta nek bëgg na ma yëg ci kawam ndax mu barkelu ci gaddaay bi ñaari xeer yooyu mo tax al qala wax na as-sabiru sabir lo ñel ko fahbit wacc ma wa qala wax lo ñel ko hira doju hira ilayya ñewal ci man rasul al urbi yo yonent arabi wal ajami ak lak kati ñewal ci man ñewal ñewal tabarakallah kon gis nga ko warna al uray qita abdullah dalla ala khair al imam ko yonent bi genn na dok ma ngay dem nak waye yoon ya bari na te xamul ban yoon moy yoon wi nga xamni mo gëna laqtu moy yoon wi gëna jup tabarakallah te bari wul choono waye kuñ nan abdullah ibn urayqit dox kat la won ku xam digënte dekk yi la mom la sayyidina muhammad dajel ñu waxtaan abdullah ibn urayqit mom sayyidina abubakar moko luyé ne mu nekk seen ajir Sayyid Abubakar waxtan ak mom pour mu yobul len tek len ci yoon tabarakallah ñu fay ko mu dal di nangul lolu ñu dal dem kon sidi haji malne wabnul uray qiti abdullah dalla ala qair al imam imaman qirat al umam motax mu ne wabnul uray qiti doomu uray qit turam di abdullah dalla tektal na ala qair al imam ci ngeen ji iliman ngeen di njit lum ko tektal imaman aw yoon qirat al umam nak bañ ngeen di yoon bi nga xamne mu ci jaare ag tabarakallah مدينة تشونا دوشام وامر سيدي صديق اردفو لكي يعينهما في النهج من خدمي لكن نخ امير ابن فويره تمام باني وري ديم سيدنا ابو بكر داف كون ديلو جيل غاتي دام ني سيدنا عبد الله سيتال كو يوري غاتي امير بي داما كاي سيبورتي سي سما گليم غير رك مو دنيو جابالي ماك سيدنا محمد سي لي ني سوخلا سي يوني مودا سيدنا الحاج مالني وامر امير مي sayyidi sama sang as-siddiq siddiq ardafahu portenako moy togonako mag inan togonako ci gannaawam ci gelem gi mu war lutax li kay yu'inahuma ngir mu dimbal len fi nahji ci mbiru yoon wi mi xidame ci lepp lo xamni bëgg nañ ko ci liggey tabarakallah kon mbokk mi gis nga ne mbir ma ngi nonu si na bakkar da son na ci gaday son na ci lol wal malu lil ghari abdullah hamiluhu agadda bi lañ ay féré si na abubakar mo jël alalam domam biñu wa abdullah batay mo don jël alal di ko indi daga de legi nak abdullah di dem ci abdullah ibn abi quhafata
di bayyi sayyidna abubakar mo yoron alal kofor tiabi kofor for bi sil ma xalawon nak du gis legui nak leele bu abdullah ñewé laaj ko rek mam ji nako sa papa de yi alalam di dana ko féré ci wayam ji ba mu jax tak dotuma len jox dara asma umu qalat abdullah wax wax be son mam ji ne duma len ko joxati doyna seuk asma umu dadi qalat dadi jël ben mous ñaw ko dem ci allah oud ay xeer yu deugar def ko ci bam fess mu ne mam lambal li lepp xaliss la sam papa moko fi bayyi jox abdullah lim lay laaj mu dadi genni nak jox ko la mu don laaj mu saaj man wal malu alal dañu deme ci gaday ba abdullah ya abdullah hamiluhu moko indi lil ghari ci khuntuma asma wa asma kul waxal ni gharab nakhna jaddaha mamam min al irami ci mbus mu fess del la ki xeer wa qila 5000 wa 4 aw 6 ruwiyat min andi ba'dihim ñu ne wa wallahi wa qila am wax ne 5000 juromi junni la ñu ne 4000 ñent junni ñu ne jurom ben junni mon ruwiyat solo ñep min andi ba'dihim jele ko ci len nat ci ahlus sira saaj mali neena ni amar rafiqu la qasawa makana maqilihi wa qadna ma tahta sahrati al-amami lolu wax nañ ko sank wa qad ata kusbatan lil badr min labin wa jalimun saka min ra'in ala qanami ko defe tabarakallah ni jox len ñaari beyt yoy rek ko defe ñu taxaw fi nak insha allah taala yonent baangi dem saaj mali ne ni ama bahna ar-rafiqu andano ba laqad sawa defarna makana maqilihi barab ba nga xamne fofu la yonent bi daan yendo wa qadna ma nelawna mom yonent bi tahta sahrati charon xeru ala amami budaji yatu wa qad ata dikkalna kusbatan lil badr min labanin kusbatan ab hengu min labanin ci so wa jalibun aji bijjel zakalo aji jelela zakalo min ra'in ci samba ala ghanami ci gatti kok tamit wax la insha allah kon ñu taxaw fofu insha allah taala e bu benen yone nak dara ñu dik nak yenen tibi amna fu mu yegg ma ngay dox idem madina eggna ci keur ki ñu wa ummu ma'bad mu ma'bad jigen na bo xamni sam la won don sam nak ci digeunte makka ak madina yonent bi doxna na bi ex na ci keur ummu ma'bad amna lu fa xew wa doxna bi ex na ci keur ummu ma'bad yo mbokk mi bama topé insha allah taala dañ la wax na yonent bi ex ci keur ummu ma'bad ana lan mo fa xew kon tabarakallah ñu top ko non rek ci katanu borom bi والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز